أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي صلى على نبي منتهى المصلي صلى وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawel wa xalbi arshida barke borom Tuubaa barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikh Mouhamadoul Amine ñoo ngi ziyaare mbokki taalibe yi di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir ak ndimbalug suñu borom zahiran wa batinan di wax ginnaaw bi ni sant mbooleem ñi nga xam te ni bàyyi xel jamono june suñu jotaay yi nga xam te ni ilhamul wadud fii jawaabi mahmud nga xam ne tey moo doon sunu jotaay bi mujj moo tax sax ñu ne tey nañ ko def vidéo insha allah rabbi taala ku jot nga gën ñoo ñaanal tawfiq taysiir def ñu bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo te Sëriñ Tuubaa nangu suñu liggéey ginnaaw bi mu boole ci ñi liggéeyloo di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér di ñaanal Sëriñ Cheikh Fall jëmm ak mbooleem kilifa yi nekk képp koo xam ne lislaam rek kala tax a jóg yàlla na suñu borom defal tawfiix koo xam te ni beneen xel mu ñaaw nga amee woon it yàlla na ko suñu borom dëppal ni ba mu doon xel mu rafet. kon suñu jotaay tey ñu ngoy war tàmbale summa alayka ayyuhal mahmudu bi adabin idil huda turidu fa in turid kasfal ajaabi wal wusul fala tufaari abadan xaysu tamil kun mutaaddiban maa rahmaani wa maa xalqihi bi kulli zaani. kon sëriñ bi dafa wax yow Mahmoud wala nga ne yow Bachiru wala nga ne yow Maam Góor wala beneen tur boo mën a jëfandikoo wala yow jullit bi yow taalibi bi yow murit bi yow tijaan bi yow xaadir bi mu ne daal boo bëggee daal sa digg li dox sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala dañ ba set wicci leer naññi ne dangaa am teggin nag boo demee ci Nahjul Xalaa'il di ko sëriñ bi leerle bëri na ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku ami teggin day jige nit ñi jige yàlla jige àjjana waaye ku ñàkk teggin day sori yàlla sori nit ñi sori àjjana jige sawara. Sëriñ Sidi Muxtaar ku ne dégg na mu wax ni ku amuti teggin doo tekki dara ku yorwu doo yor dara kon loolu contraire la mooy ku ami teggin di nga tekki ku bëgg yor dara faaw nga amu yar. suñ bi ne kon boo bëggee sa diggante ak sa borom lépp leer dangay ami teggin nit yoonu njub te nag falaatu faarix adaban xaysu tamil te nag bu àdduna neex foo mën a ne rek bul tàggoo teggin jamono ju ne del ànd ak moom. teggin nag dafa doon ñaari wàll muy teggin sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala ak teggin diggante mbindeef yi mu njëkk a indi teggin si diggante ak sa borom fa min ta'addubika maa rabbil basar tarku ixtiraadika alay fi xadar ka an taxuula xiina xibta hawla laallahu walaytahu walawla warda bi kulli ma ilahu ajra min xadarin fatastaarixa dëhra. mu ne teggin sa diggante ak sa borom nag lépp lu suñ boroom subhaanahu wa taala dogal na la neex te bul gaaral dara wala ngay diingat dara sa diggante ak sa boroom suñ boroom def dara nga naan budutoon nag wala bu nekkoon wala bu toon nangam yooyu ab jullit du ko def. suñ boroom lépp lu mu dogal dalay neex moo tax mu ne warda bi kulli mal illahu ajra min xadarin farastariha dëhra. bu fekkee yow nit ki lépp lu suñ boroom subhaanahu wa taala dogal rek neex na la Sëñ Tuubaa nee na di nga noppalu. kon ab jullit lay mbiram mooy lépp lu suñ boroom subhaanahu wa taala dogal rek mu neex ko. mu teg ci fala takun abbaana kurhul qadari fa tobxida nas axi fi darari fa kullu ma araadahu llahu salaam fala yadduhu ibaadu xaraam. neen nag bu suñ boroom dogal dara mu lay naqari ndax fekkee suñ boroom daa dogal dara mu naqari la yaa ngi sonal sa bopp. xam kon de képp koo gis suñu borom def nit masalan suñu borom may nit xaalis nga ne lan moo tax yàlla may xaalis kon yow sa àdduna sonal nga sa bopp
suñu borom may nit oto nga lan moo tax yàlla may kii oto waroon ko may yow sonal nga sa bopp ndax yow santoo dogalu bi yàlla loolu suñu borom moo ko dogal ci nit ki. bu fekkee suñu borom it dafa may nit ki soxna su baax nga ni kii yàlla waroon ko may lii wala suñu borom may nit ki wajur bu baax nga naan yàlla waroon ko may lii ak lu suñu borom mën a may nit wala xam-xam wala lu mën a doon wala koo xam suñu borom dafa def fu ko nit ñi gis rek bëgg ko yow nga naan yàlla waroon def nangam xamal yow sa adduna xat na ba noppi. ndax suñu borom bu ko see ba dogal dara mu neex laak mu naqari laak munoo fexe ba loolu soppeeku la suñu borom dogal kon nag mu neex la moo gën a yomb mu lay naqari te su boobaa suñu borom dara ciy mere te ko suñu borom mere wal xiyaasu billah. kon yàlla booy walee dara nga mer ci du tee suñu borom changé ko déedéet suñu borom lépp lu mu xas ba dogal du kenn tax mën koo changé lu mu xas ba dogal ci coobareem la kenn mën tax mu changé ko. suñ tuwaa tegaat ci fa in takun tarda bi kulli ma qadar fa anta su bashiran wa su basar nee daal bu fekkee yow nag nit ki lu suñ borom dogal rek neex na la suñ tuwaa nee na xamal ni yow képp borom gis-gisu xol nga waaye borom gis-gisu bët nga. gis-gisu xol nag mooy ngay gis mbiri nëbb yi gis-gisu bët mooy yi ngay gis ci zahir si nii muy zahir ak baatin muy gis-gisu baatin ak gis-gisu zahir kon képp ku nopp boo gis mu noppal rek la yàlla def da koo neex. kon ab jullit day nangu dogal lu suñu borom defal nit mu gërëm ko sant ko ñaanal ko suñu borom dolli ko ndax ku ne am na loolu suñu borom subhanahu wa taala cëre. mu teg ci moom sëriñ ba tey wa minhu ya aqil xayaa wa sabru kama taxaddawa minhu zukru wa minhu istihbaal fi lmajalisi wa minhu istihfaal fi ltanafasi wa minhu aydan yuxrafu duaa wal xawfu wal itraax wa rajaahu wa sumtu wal waslatu wa tawakkul wa zuhdu wal warxi wa tabattuli. kon dafa ñëw wax jikko yu tedd yi jikko yu baax yi nga xam te ni ab jullit da ko war di bàyyi xel jamono ju ne. mu ne maa ngi lay dénk kersa maa ngi lay dénk nga doon nit koo xam te ne muñ kat ngay doon waaye maa ngi lay dénk ak sant ngay sant suñu borom ndax la in sakartum la dana ko suñu borom wax ci alxuraan ku sant ma doy la waaye ku santu it danaa la mbugal moo xam te ni sadiduna xiqaab lay doon kon lu tar lay doon. kon suñu borom dafa bëgg koo sant lool waaye maa ngi diggalit saa boo toogee ci jotaay muy jotaay bu mën a doon ngay def astaghfirullah waaye ngay jublu penku te jamono ju ne bul del def lu baax bu ci doyal mukk waaw ko rawatina istighfar nga xam te ni day guddal fan di may wërsëg ak yu ne mel yu bëree bëri istighfar da ko def da tax yàlla suñu borom yëkkati la da tax yàlla jéggal la. mu ne maa lay dénk ba tey yoxrafa du'a maa lay dénk ngay ñaan suñu borom ndax ku ne xam na ne ngàndaayu jullit mooy ñaan yokku bi jaamu yàlla mooy ñaan ni ko yonent bi waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye maa lay dégg alxawfu arraja wal itraahu maa lay dégg ngay ragal yàlla waaye ngay yaakaar yàlla yii saa ngay singéem nga nekk ci diggante xawfu ak raja bul ëppal fii yenn saa yi nga ragal yàlla lool ba yaakaar ni sax yow est-ce que di nga mucc yenn saa yi nga yaakaar loolu ba yaakaar yow di nga mucc kon da ngay suñ cuwaat fa bëgg nit ki teel bi nekk ci diggante xawfu ak raja fu ñu ko fekk mu singéem mooy defaa nga xaw a sëgg nii di bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ndax suñu borom mooy buur bu màgg waaye maa lay dénk it sumtu kon maa lay dénk jamono ji ne ngay noppi maa lay dénk jamono ndax noppi day li muy may dafa bëri benn di nga noppal malaaka yi bu ñu waxee noppi nag mooy nga noppi ci lépp loo xam te ni amul njariñ lépp lu am njariñ nga wax ko comme ni ñu ko jàngee ca jotaay bu njëkk ba. ak ngay beru di jaamu suñu borom subhanahu wa taala waaye ak ngay wakkiru ci suñu borom jamono ju ne say mbir nga koy wékk suñu borom subhanahu wa taala lu yàlla dogal nga xam ni moom la loo gisatut nga xam ni suñu borom la ko joxut lu am nga xam ni suñu borom la nga bañ a mere benn doomu aadama sa mbir yëpp nga wékk ko suñu borom. waaye ak dëddu lépp lu amul njariñ ngërëmal yàlla nekku ca nga dëddu ko woon ko ginnaaw ndax lépp loo amul ngërëmal yàlla amul njariñu adduna xamal ne loolu boo ci nekkee dalay lor rek. waaye nga doon nit koo xamante ni alwaraaxu da ngay sàmm suñ Tuubaa dafa bëgg ab taabi sàmm nag weesut sàmm say cër sàmm sa lépp xool li ngay lekk xool li ngay naan ndax dañoo wax ni biir boo xamante day jëfandikoo loo xamante ni léwut biir woowu yaram woowu sawaraa gën a yey ci moom te nee nañ jëfal li la neex waaye lekkal lu la neex waaye li nga lekk rek ngay jëf. kon nit buy lekk lu leew day tax mu sawar ci jaamu yàlla waaye buy lekk lu araam day tax du mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala kon ngay jekki-jekki dem di beddeeku di jaamu suñu borom subhanahu wa taala wa tabattuli
kon loolu mooy teggin sa diggante ak sa borom muy jikko yi mu lim mu ñëw nag ci teggin yi nga war a sàmm sa diggante ak doomu aadama gi ama taaddubi maa xalqin fa an tubajjila sayxa kabira xaysuhan wa tarxama saasa saxiira kal walad wa mislaka ijaaxa ka nafsika tufat dégg nga Sëriñ Tuubaa li mu wax mu ne teggin sa diggante ak morom ji sa diggante ak sa morom jaam ñi nin ko waxe woon rek la waaw nin ko waxe